sëriñ bu mag bi laay ñaan dogal bi toppi murit yi lu nu wax nga def ko lu nu yéene am ko lu nu yootu jot ko. rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar di am mbégte nag ci liggéey bii ñu nekk di sant yàlla mi ñu ci xiir ba noppi may ñu kàttan soo xam ne mën nañ cee wéyale dara lépp ak jublum la. li nit ki bëgg te di ko def ci lu baax mooma li nit ki bëgg di ko def ci safaan tamit moom la tawféex la nag ci yàlla mi ñu ko bëggloo ba noppi xiir ñu ci jëm ci liggéey bii comme ni nga ko waxee dañ koo baaxoo woon di ko def ci jamonoy sëriñ bi bëgg ci lool tamit ànd ak ñun ndax moom daa jàpp ne ñun ak moom lenn képp la ab diggante mu jóge fi liggéey bi la ñuy wëyal ndax buñ ko gisul ci saayir tamit moom ñu ngi koy gis saa su nekk njabootam gi tamit ñu àndaat koog moo ñoom di ko wëyale comme noonu ñu ko daan doxe gis ngeen tey niñ ko baaxoo woon rek mooy mbir boo ko bëggee da nga koy sabablu ba noppi yëgli ko lay tax nit nangu ko nag loola sun borom la lay tax nit gàntu ko tamit loola sun borom la waxoon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yashaa'u yonent bi ni mu xëre woon ñëpp bëgg ñëpp jublu nen na yàlla namut loolu moo tax yàlla ne ko lu baax ko baax ku ne mën a ko mel ne nen tamit maa maandu ci yow waaye biñ ko yëglee nit ñi nangu ko lool ànd ceeg ñun ba moo tax gis nga niñ ko daan doxee at mu nekk ak ren wuute na lool biñ ko tàmbalee woon matut woon 20 junni waaye ren jii rek liñ bi jënd ci gorosi saabu mat na junni gorosi saabu yoo xam ne jënd nañ ko bokkut ak nag saabu yi ñëw boole nañ ko juróom benn fukki dàmbay keccax yu teg juróom miskin mi tamit gis nga ni mu toll ak addiye yi lépp rek day tegte ni sëriñ bi loo waaye yëkkati jëme ci moom mu wuy si la ci li nga jëmee ci moom moo tax nag kon ku am xel da nga yëkkati lu baax yëkkati jub delloo koy yéene ji ba koy nangu ba noppi delloo la ko moo tax gis nga ni mu demee noonu lañ ko tàmbalee woon Ndakaaru ànd koog ñëpp nag ñu nekk ci réew mi ak bitim réew ak waa Touba ak fépp biñ ñëwee ba Touba tamit gis nga dañoo ñëw kër sëriñ bi séddalee ko ndax yàgg nañ ci xam nañ lu nekk nañ koy doxale njëkkee kër sëñ Jili moom sëñ Abdou Khadir xañ na nag dana jaaxal nit ñi li tax kilifa yi teewuñu ci wala gis ñu seen lu tax gis ñu seen jëmm waaye nag ñun xam nañ ni comme sëñ bee ñu yar te li ñuy def suñu bopp lañ koy defal sëriñ Seex waxoon nañu ni ñu jàpp na ne ku nekk ci ñun war naa mën a wuutu morom ja ca lam soxla woo comme sëñ bee ñu yar bi bu dee dëgg la ci ñun ku ñu gis rek dana xam ni jëmmi sëñ bee nekk ci ñun moo tax kon ñu ni nañ feeñal jëf ji te bañ leen a génne ñoom bañaluñ ñu ko nag waaye ñun ñoo xam ne ñoom loolu nanguwuñ ko feneen comme nanguwuñ ko feneen nag liñ naan nit doo ko may lépp mu jël lépp looloo tax ñu ni ñoom buñ leen filmer buñ leen photo ñun suñu jëmmi bopp nag lu ñu ci neex moom mën nañoo jël jëf ji mën nañoo jël nit ñi ñuy dénkante waxtaanaate loo xam ne dañuy yokk cawarte yokku ñu bëgg yokku ñu xeemem teef ci kër gi loolu rek a tax jëluñu ci ñoom kenn waaye sëñ Jili lañ njëkkee mu yaatal ñu gis nga teraanga yi ñu jox sax ay boisson lu ne la ñu jox xamal ñu ni ñu kër gi suñu kër li leen ci war rek moo ñu ci war bañ fi jógee tamit ñëw ci sëñ Seex donga yu cofeel gu ñu am ci moom ak magal gi ragal ci yaram wi tax ñu ne woon na jataay bi gàtt bi ma ko waxee itam dañu man ak jataay bi jërte gàttal ndax bi ngeen ñëwee rek ngeen ma saafara kon ñoom day mel ni li ñuy wut ci ñoom ci sëriñ bi lu ko raw la ñuy wut ci ñun gis nga teraanga yi ñu teral teraanga yi bi ñuy ñëw itam ma laaj ñu mbooloo mi nu muy toll dama ne ko de teraanga yi de lañ lay bañal mu ne nag comme yéen da ngeen di ñëw te xam nañ ni seen nangu àgg na ci bu ngeen ñëwoon man leen jàll leen xel kom ngeen dem la may def ci yéen lu ma war a def la moo tax gis ngeen ndékki yeeg añ beeg yëpp ni mu ko defee ak teraanga ji ak mbelli geeg yaatu gi ñu xam ni maanaam li ñuy wut ci moom lu ko raw lay wut ci ñun sëñ Basum sëñ Saliou tamit gis nga bañ demee nim ñi yaatale teraanga ji xamal ñu ni kenn lañ te njaboot li ñuy indi njaboot gi rek lay dellu ci njaboot gi rek lay dellu waaye fam tax mu ni moom bu doon moom képp jarut ñuy dox jëm ci moom ndax kenn la ci ñun noonu tamit biñ demee sëñ Mourtada noonu la ko waxee kër gi nañ xam ni lu fi waay def ñun dañuy dimbali ñun donga yi waaye lu fi nekk ñun la war ndokk nag bañu ko yàlla xamloo dox jëm ci gis nga tamit noonu la ñu wéyale liggéey bi ba ci soxna yi ndax fépp foo xam ne am na fa rek samp na fa fas yéene nañ liggéey bi àgg fa ndax mu doonum ñaan ci ñun gis nga sëñ Moustapha Saliou ba ñëwee jox ko liggéey bi mu tasaare ko jaaxaloon nañu lool waaye dañuy bëggal leen lu gën a sakkan a tax ndax buñ la joxee saakub gerte mën nga koo togg mën nga ko lekk nu la neex mën nga koo def waaye boo ko jiyee ba mu ñor nag ba boobaa lay gën a sakkan mu ne kon dañu koy jiyal rek moo tax mu tasaare ko noonu ñu xam ne kon liggéey la boo xam ne sëriñ bee ñu ko digal ci lañ fas yéene jàpp ba kera ñu koy fekk duñ ko ba ndax wax naa leen ni kër gi rek lañu am
fi lañ juddoo fi la suñuy bay juddoo fi lañ nekk duñ bokk feneen amut leneen luñ bokk lépp lu ñu ittiwoo tamit dañoo xam ne suñu kilifa yi yor nañ ko moo tax bëgg luñ kenn dara lépp sëriñ bi rek lañ bëgg kër gi rek lañ am doxaatuñ jëm ci leneen yàlla nañu yàlla yokk ndimbal ak tawfeex ci barkeb sëñ Saliou. sëñ bu mag bi laay ñaan dogal bi toppi murid yi lu nu wax nga def ko lu nu yéene am ko lu nu yóotu jot